nee naa la bi sifflé waat na deuxième 5 minutes bi deuxième 5 minutes ba bi sifflé waat na deuxième 5 minutes ba Fodé Mbissane Fodé Mbissane Diamé Ndang Gandiaye Fodé Mbissane Diamé Ndang Gandiaye waaw Fodé Mbissane arbitre baare na ko baare nañ Fodé Mbissane waaw noonu la demee demi-finale baare nañ Fodé Mbissane sécurité baa ngi wax ak ñoom naa la tension ba lambu ji am na tension Zarko Mba 6